Imam Moussa ñu ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal ak imam yi nga àndal ak ustaas yi nga àndal ustaas Diagne imaamu dëkk bi ak ñëpp ñoo xam ne tey barkeelu nañ ci kaamil bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kaddu yi ñu bëgg a yëkkati nag góor gi Xamat Njaay moo ñu ko déey léegi ci néeg ba bu ngeen kaamil bi paree ngeen commencé waxtaan la ñuy dugg ci néegam mu yóbbante ñu kaddu yii ñun famille bi yëpp nag ñoom Abdou ñoom Mao ñoom Waly ñoom ñëpp ak ñoom Ablaye ak sët yi ñun ñëpp la yóbbante kaddu yi kaddu yi mu njëkk a wax nag mooy sëñ Moussa nee na sa papa la lay xoole nee na ndax lu tax mooy ko bu ko waxoon bàyyil mu bàyyi bu ko waxoon defal mu def te lépp lu mu mos a yëngu ci àddinaam fekk na ko ca nee na nag loolu da ko bëgg a firndewaat tey ci digg mbooloo mi ne tànk yi ngay dox ci kër gi da nga ko war a dox say tànk lañ cër bi nga am ci kër gi bu yokkuwul du wàññeeku loolu vraiment wax na ko nee na aussi ci bésug tey gii lay door a xam dëggantaan ne doomam Adama Ndiaye génn na àdduna ndax itam yenn saa yi nit gën a àdduna nga yóbbu ko ba ca armeel ya denc ko waaye doo gëm na dem na chaque jour rek day doon lu bees ci yow ñun ñii di wax ak yéen ba tey Adama nekk na koo xam ne mooy ki nga xam ne nekku fi te moo fi gën a nekk newu fi jëmm ji newu fi waaye moo fi gën a nekk tey noonu la mel ci ñun ñëpp muy rakk yeeg doom yeeg ñëpp noonu la mel tey ren la def ñeenteelu atam mais day toujours day bees ci ñun ndax woykatu Amérique kii bi jamaïcain boobu Bob Marley da doon wax ci ay woyam ne imbécile rek mooy dee imbécile mu ne seuls les imbéciles meurent imbécile mooy koo xam ne tekki woo dara ci àddina boo dee rek dañuy gas suul rek fàtte la mais ki nga xam ne du dee mooy nit koo xam ne bu muy dund amoon na njëriñ ci àddina te bàyyi na fi loo xam ne tey dootul dañ te dootul effacé wu mooy ku mel ni Adama Ndiaye Adama Ndiaye mii nag tey luuli lañ koy wàccale kaamil fii ci kër baayam waaye Sénégal yëpp ñoo koy ñaanal ndax dayoom la keroog bu ñuy indi néew bi fii damaa woo Maawo téléphone nee ko Maawo ndax wut ngeen ay bâche yu doy ak chaise yu doy mu ne ma li fi nekkoon ci bâche ak chaise yëpp ci tund bi jël nañ ko ma ne ko doyul de mu ne ma non lii moom Maawo nee ma lii moom kenn mënu ci dara kenn mënu koo feesal ma ne ko Maawo da nga xamul kiy ñëw tey ngeen koy door a découvrir yéen waa Luli te keroog bu mu ñëwee fii ci la ñuy door a xam dayoom nu mu toll parce que ku oyofoon la koo xam ne man ba ma àndoon ak moom bu ma sañsee yenn saa yi otom bu ñuul bi ñu dugg ci oto ba taalibe yi bi ñu ñëwee dañuy dem ci moom ci man la ñuy ñëw mu ne leen kii mooy patron bi dem leen ci moom ma ne leen man mii maa bëggub sañse rek waaye moom mii mooy sama patron noonu la nit ki meloon ñi ñaan yàlla nag li ngeen fi ñaan yëpp yàlla nangu ko ñu bañ koo fàtte ci ñaan nag parce que tey ku fi jóge ak ñi fi jóge yëpp buñ fi jógee ba léegi kenn dellusiwul wax li fa xew looloo tax ku dem ci armeel yi suul sa néew boo ko waxee tiit nga boo ko waxul tiit nga
boo ko waxee boo ko tuddee tiit nga boo ko tuddul tiit nga parce que da ngaa jël li nga gën a fonk muy sa frère muy sa soxna muy sa papa muy sa yaay muy sa xarit muy sa dëkkandoo nga gas pax ba mu xóot nga suul wane ginnaaw boo ko waxee tiit nga boo ko waxul tiit nga te alxuraan lu mu wax dafa leer nañ tey ñooñu fi jóge relation bu ñu am ak ñoom mooy lixlaas li ñu leen di defal ak kaamil yi ñu leen di wàcceel léegi nag relation bu boo ko bëggee dagg rek mooy bu leen ñaanal ci lixlaas bu leen wàcceelee ci kaamil boo ko defatul rek amatoog ñoom relation kon donc loolu laay dénk frères yi di ko dénk mbokk yi parce que chaque instant saa wu ñu julee te julli boo ko seetoo mu ëppul 5 minutes journée bi tubaab mu ngi koy natt ci 24 heures julli yi juróomi julli la boo ko xaymaa ci 5 minutes muy 25 minutes yàlla nee la bés bi 24 heures la jox ma ci 25 minutes war nga ko ci mën a jox 25 minutes kon donc 25 minutes yooyu ñu ciy fàttaliku kii nga xam ne moo ñu tax a toog fii tey muy Pierre Ndiaye ba xamat nag nee na mu ngi gërëm njabootam doom yi sët yi ñëpp nee na mu ngi leen di gërëm nee na li muy ñaan yàlla mooy bu fi jógee li nga xam ne moo am jubóo bi am ci kër gi continuer dem na ba sax ne ku ko yàq baalu ma la ko ñëpp la taaj nag wax leen ko ne leen nag lii ngeen nekke nii dama bëgg bu mu fi jógee mu wéy waxati nag bu ma fi jógee ngeen denc ma wetu aadama loolu ndénkaane la boo xam ne donc ñu ko wax léegi ci néeg ba loolu lépp nag di ndénkaane bu fort boo xam ne da ko wax bu mu ci paree aussi doom ya tontu nañ ko nee ko bàyyi de li nga kontaan ñun lu ñu kontaan yow moo ko raw ndax tuut tànk lañu woon ci biir kër gi mënuñu dara suñuy yaay mënul dara te mosuñoo xiif mosuñoo mar ba fi nga tëdd nii ñoom itam tontu nañ ko loolu loolu tax nag moom nee na lu mu bëgg a wax yëpp mënu koo wax waaye daal dafa bëgg aadamam bii fi jóge ngeen bañ koo fàtte ci ñaan dee leen koy ñaanal parce que dafa sori woon ci moom trop te nekkoon nag taw boo xam ne dafa bëggoon luuli dafa bokkoon ci moom bu ñu doon ñëw weekend xolam da doon sedd parce que ni mu bëggee fii oustaz imam xaritam bi nga xam ne moo yéegale jumaa ji muy Amadou Hott ngeen bañ koo fàtte ci ñaan ndax day am poste bu am solo bu muy xëccoo muy BAD Banque africaine de développement nga xam ne mooy candidat Sénégal kon nag ku mel noonu bu amee loolu du ñu fàtte ngeen defal ko ñaan aussi ci loolu nga xam ne moom moo koy xëccu di leen jaajëfal yéen ñëpp di ñaan yàlla aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ci teewaay bi dama doon daaneel rek di wax ne ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp oustaz Diagne li nga wax léegi ci sa waaraata bi dafa am solo ci séeréer bi nga ciy dugal jàngal nga ma loo xam ne tey sax man xaw ma ko woon ndax itam ñun ay séeréer lañu fii lañu juddoo yaroo fi waaye am na séeréer yu xóot yoo xam ne dafa commencé réer boo ko indee nag daal di koy méngale ak ni nga ko rangé noonu ba indi aaya bi teg yooyu day neex ci xol te boo koy waaraat ci séeréer yi aussi day gën a baax parce que diine aussi philosophie kii bi pédagogie ci njàngale moom dafa am solo parce que booy jàngal nit daa am foo ko xam ne boo ko da nga ko fay fekk. góor gi. couleur ak yow fii moom amul lenn loo xam ne dañ ko fiy def te jiite woo ko muy lu neex muy lu naqari ñu gis la ak ñu bañ laa gis góor gi daal nee na gërëm na la sant na la ndax boobu ba léegi taxawaay boobu nga fi taxaw ci kër gi
loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne Abdou defe naa bu ma juumul noonu la ma ko waxee woon di leen gërëm yéen ñëpp di sant ñëpp képp koo xam ne ñëw nga fii aussi nga delloog jàmm liñ fi ñaan yëpp nag yàlla ful ko ba jox ko Adama ak ñëpp ñoo xam ne fekk na leen faak ñu ko fa fekk maa ngi leen si gërëm di leen sant wasalaam. Thiandoum comme ni ko Cheikh Tidiane waxee rek tabaarakallahu jotaayu kilifa bi wala jotaayu place bi ci loxoom la ko yàlla teg ndax li ñuy tuddee wasila dafa am solo ci nit te mooy intermédiaire bi dox ci diggante nit ki ak boromam. yàlla moo wax ci alquran ittaqullah wabtagu ilayhi alwasilata ragal leen yàlla waaye ngeen wut benn intermédiaire bu leen di yóbbu ci yàlla xam nga yàlla kenn mënut a tëb rek dem ci yàlla foog dafa am escalier booy jaar ba àgg ci yàlla loolu nag mooy sëriñ bi dox sa diggante ak sa borom te tey bu ñu seetee bàyyi xamat kenn ku ne xam na ne góor gi Abdoulaye Thiandoum mooy sëriñam mooy wasilaam te mooy wayjur kii toog yàlla dogal it wax dëgg yàlla góor gi Abdoulaye nekkoon suñu wëllëre wayjurit dénkoon ko góor gi xamati ñu ànd di liggéey ci commune bu Sandiara mu def fa 20 fukki at yoo xam ne wax dëgg yàlla musta dugg lu sunu bàyyi yëgul lépp lu mas a xew ci wàllu commune bi wala jafe-jafe rek ñëw na waxtaan ci góor gi jox koy conseil am mu dem ci sëriñam it góor gi Abdoulaye Thiandoum yàlla dogal mu liggéey loolu ba jóge fi liggéey bi rafet lool kii ñuy ñaanal tey muy père Adama moom it gis wayjur wi tànk yi ñu doon dox moom it bi mu ñëwee mu jaar foofu li wolof di wax wat ca watit wa wax dëgg yàlla liggéey fa tam liggéey bu rafet ci commune bii ñu dëkk waaye waxuma commune waaye Sénégal yëpp mu liggéeyal Sénégal loo xam ne àdduna du ko fàtte wax dëgg yàlla kenn ku ne gis na Pierre Adama li mu liggéey ci àdduna gis nga économie Sénégal tey fu mu àgg loxo ma ngi ci biir kon kooku bu ñu toogee tey di ko ñaanal yàlla wax dëgg yàlla yella na waxuma nag relation yu rafet yi mu am ak nitu diine yi sunu baay Alxaaji Daouda fi baayam jaaroon la jaaroon ak moom ba sunu rakk bi ñuy wax docteur Camara Babacar ndax la mii ñoo fa bokkoon nekk ci ministère bi ci loxoom la ko góor gi tegoon yàlla dogal mu formé ko ba tabaarakallaahu tey kilifa la yàlla dafa dogal ma ngi ca bitim réew wax dëgg yàlla ci mission bu muy def waaye tey fii waroon na fee toog te lépp lu mu am tey wala mu man ko ci loxol Adama Ndiaye la jaar Pierre kon liggéey yu rafet yooyu buy dox ci diggante relation yooyu bés bi bu amee rafet nañu wax ko pour nit ñi xam ko fa tabaarakallaahu alxalifatam Cheikh Ibrahim dafa génn ñu ngi nuyu Abdou ak njaboot gi yëpp tabaarakallaahu Cheikh Tidiane oustaz ñu ngi lay nuyu di rafetlu sa tax ko yaru diine jàngal ko boo génnee àdduna mu lay ñaanal wala nga def teen bu ñuy naan ndox mi di ko jëfandikoo wala garab yu ñuy lekk wala ñuy toog ca taat wa wala nga bind téere xam-xam yoo xam ne nit ñi dañ koy jëriñoo ba àdduna di tukki yonent bi nee na ñett yi ku ko bàyyi nga patrimoine boo xam ne dootu jeex mukk def nga épargne boo xam ne jamono bu nekk compte bi mi ngi lay fekk fi nga tëdd fa tabarakallahu kon loolu Père Adama def na ko way juróom def na ko yàlla na ko yàlla jotal ci yool bi lépp lu mas a sonn ci nit rek yàlla na ko yàlla fay ci bàmmeelam fay ko jullit yëpp ñu ngi jéggalu bu baax lépp lu jub ci kàddu yi nag sunuy kilifa la waaye luy dëng ngeen xam ne ñoo doyee di rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma balligh thawaba ma khara'na ma talabnahu wa barakatuh ma talabnahu min kitabika al-aziz hadiyatan wasilatan wa rahmatan ila ruhi abdika Adama Ndiaye khasatan lahu aamatan li jami' amali muslimin allahumma afi thawaba dhalika ilayhi waj'alhu nuran yas'a bayna yadayhi allahumma akrim bi maqamahu wa yassir hisabahu wa da'wahu waj'al rahiqa al-makhtum sharabahu آمين وارحم غربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا آمين آمين ولا عسيرا إلا يسرته آمين يا رب آمين ولا ظالما إلا آمين ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آمين يا رب آمين اللهم آمين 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 اللهم صل على سيدنا محمد آمين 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 يا رب آمين اللهم آمين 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 يا رب آمين آمين صلى على حبيبنا على ربنا وجهك آمين آمين يا رب آمين